asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu mbokki internet yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen indil tey benn secret bu am solo bi jëm si wàllu raxas yaram maanaam bépp yaram boo xam ne dafa xat am ay jafe-jafe yoo xam ne dafa lié ak cat làmmañ wala nga sentir ne sa yaram def nañ si dara incha allahu rabbi secret bi boo ko jëfandikoo sa yaram dana oyof lépp lu la nit mosoon a def wala ñu def ko sa yaram wala làmmañ cat bët bu bon ak lu mënti doon incha allah dina tàqali ko ak yow incha allah. waaw ñu ngi leen di ñaan nag ngeen abonné suñu chaîne bi partage vidéo yi te ngeen xam ne incha allahu lépp luñ xam rek mu jëm si wàllu secret wàllu luy defar doomi aadama bu soobee yàlla dina ko fi andil topp leen ñu rek. ku nekk rek di nga mën a def li ngay def sa kër te doo dem fenn incha allah. kon nag secret bii nii lañ koy jëfandikoo lii ngeen di gis nii lii mooy moom la ñuy tuddee mbaaru maam yàlla moom lañ koy wax boo demee si jàkkatu reen yi jàkkatu garab yi dinañ ko am. sunguf si ngeen di gis mooy sungufu xay ñëpp xam nañ ko. ñaar yi nag moom ngeen di boole ni ngeen koy def mooy da ngeen koy baxal da ngay jël ndox nga baxal ko ba ndox mi baax mais doo jël ñaar yi nag baxalaale ko da ngay baxal ndox mi ba ndox mi baax nga doog a jël lii def si biir jël xay gi def si biir jël tuuti xorom def si dégg nga bu ko defee bi affaire bi demee ba nga xam si ni yàbb ne si biir ngeen bàyyi ba ndox mi dugg ba ngeen ñeme koo sangoo ngeen sangoo ko incha allah lii ba ngeen góorgóorlu ba def ko bu soobee yàlla da ngeen gis ay oyofte yaram buy am si yéen moo xam lépp lu nekk seen yaram nekk lu bon ak bët ak làmmiñ ak lépp soobee yàlla dina dañ. kon ñu yem fii tey li nga xam ne tey li leen indiloon di leen ñaan ngeen abonné suñu chaîne question bi ngeen am rek ngeen posé ñu ko si commentaire yi incha allah dinañ si tontu jërë ngeen jëf.